Serigne Moustapha Serigne Babacar Sy daf ko liggéeyloo dafa am benn mag bu ma nettali ni ma sa wéyjur moo ma nettali ni ma fekk na ñetti dimanche ci ngoon yoo xamante ni saa yu dimanche bi jant bi sowee sëñ Babacar ni soxna Astu aal ma Moustapha mu aal ko Moustapha mu fanaanoo moom ci nelaw guddi altine moo tax ñoo bu ñu lay wax am na loo xam ñoom bu ñu koy wax dañuy wax nii rek mais jëlaguñ décision moo tax bu ñu lay defal li ñu lay defal même ñii ñuy farak yu mel noonu tant que yóbbuwul la ci sëñ Babacar Sy guddi altine wala altine ca ngoon xamal ni defagul dara dañuy kii nii rek parce que foofa la mbir ma nekk lan la sëñ Babacar séq ak moom kenn xamul moo tax nañu ko may jàmm bu ñu bëggee am jàmm. am na koo xamante ni ku tàngal xolom ku jàpp ni dina jur yiw ci réew mi xamul lu xew parce que li mu am defal na ko réew mi joxe li réew mi war a def ci ay ndawam moom la def ban ci kilifa moo dem def résultat bi Serigne Moustapha ci def amul na ñëpp génn seen résultat te ban kilifa moo mën a fexe ba xale yi mokkal tey siir amul xilaaf bi ñaata bari na koy takk ndigg diw jaabante di ci wut xaalis ci tànt bi mokkalu ko balaa dem gàmmu ko lu ne lay daj pour ñaari bayit rek yu muy jaabante lu ne lay daj xale yi di ko jàng dinañ ko mokkal insha allah ndigal la Maodo ko liggéeyloo sëñ Babacar ko liggéeyloo kooku nag ku bëgg a yàq liggéeyam yaay yàq yàlla na nu yàlla musal ci jéem a yàq liggéeyam ku man jàpp ku mënul bàyyi ko ci jàmm wa ma zalika ala allahi bi aziz subhana rabbika. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonné gul abonneel ngeen commenté like suñuy vidéo